mën cee teral seeni waajur yàlla na leen ci yàlla kattanal doole leen ci waaye arbitre bi ngi laaj ay siisam ndaysaan laaj na ay siisam laaj na Toubabou Dior 2 laaj na Carrière arbitre bi sifflé na mbokk yi samedi 27 mai 2023 fii ci arène nationale journée Mouniang production yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana il est 20h20 ndaysaan moom ngeen jàkkaar lool moom Toubabou Dior numéro 2 Carrière bu Bawol moo la woon ginnaaw maa ngi nuyu Saliou bu BMW sama xarit bi moo baax moo gore moo mën moo ëpp doole ci wàllu tisi ndaysaan cokkaas na moom Toubabou Dior ndaysaan ñu ngi leewaatoo daw na jëli ko Toubabou Dior yooru na mu yéen doole doxul jàmm ay waay Carrière bu dóor ki bam daanu Carrière bàyyi jàmbur bàyyi ko Carrière bàyyi ko ay Toubabou Dior jàpp na laa ilaaha illallaah jàpp na Carrière dóor yi metti na waaye jàppante nañ Toubabou Dior Carrière Carrière bu Bawol Toubabou Dior Carrière bu Bawol Toubabou Dior ndaysaan gisuma sës borom Brésil waaye sama xarit ba ma ngay seetaan xam naa ne man rek lay topp ndaysaan séeri Fati fàqan na ko bañ na ndaysaan Babacar borom Espagne sama xarit bi borom président diw ndaysaan ñu ngi ci combat bi ba tey Carrière bu Bawol ndaysaan ak Toubabou Dior numéro 2 jàppante nañu bu doon may Carrière jàppante bi warul yàgg ndax Toubabou Dior day gën a am confiance coup yi mu recevoir te daanuwul mun na ko boole ci làmb ji ndax des fois mbër jël coup génn làmb ji waaye des fois mbër recevoir coup bokk ci biir làmb ji Toubabou Dior ban la ci def lu yónni yàgg bawul dara ndaysaan mbokk yi bu leen fàtte le 11 juin fii lay xewee ci arène nationale benn lamb moo am benn journée moo am jàmbaar production moo ko tëgg ñu ngay bëre ci biir ndaysaan grand combat bi Garga 2 la ndaysaan war cee laal ak ambulance bu Thiès fii ci arène nationale cey jàmbaar ñu ne yemuñu ca dee dañoo dem jëli daam seen dajjil borom paquet boole ko Modou Dia xale Yoff bi mu nekk combat boo xamante ne ñëpp a ngi koy xaar jàmbaar na yemuma fa Tony Junior xale yi kër mbin bi moom laa jël boole ko Mbaye Tine Junior gone Géejawaay bi mu nekk bis boo xamante ni bis bu ci nekk grand combat la waaye fii lay amee jàmbaar na yemuma ca de damay dem ba jàmm gën jëli fa lis njaago waaye dama koy boole ak naaru sokaas mi fi ñëpp bàyyi mi nga xamante ni daa taxaw pour may xale yi sens waaye jàmbaar na yemuma foofu damay jël talfa gone mbawar gi boole ko ak Mbaye Tine numéro 1 bu Géejawaay mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex la waaye fan ngay bàyyi ardo mi nga xamante ni dañ koo jël boole ko Ibou Afia fii ay waay jàmbaar doy na ñu ne déedéet buñ fa yemee day yomb aéroport dama koy jël boole ko Prince fii laa koy indi man leen jàmbaar doy na ñu ne ma déedéet Grand Médine Grand Yoff Arafat xale bi fa gën a bari mbooloo muy Papa Bari ndeysaan dama koy jël takk bi baax na Carrière takk na daan na ko doole doxul jàmm Carrière daan na Carrière daan na ndeysaan dem na laay la fu mu jëm bàyyil barrière bi Carrière bàyyil barrière bi waa Carrière bi lu ko dal ma ne nga teg barrière bi ci suuf laa wax ma ne nga bàyyi barrière bi Carrière bàyyil barrière bi lamb ji jeex na chef may ma lamb ji jeex na kaay ma ne nga teg barrière bi laa wax barrière bi kay teg non dama mer lu la mer loo ñi may bëre duma ñii lu tax loolu dama leen doole fuuf man ma jox samay morom waa jili
dama bokk ci làmb sama yoon li ko tardé du lenn lu dul samay adversaire dañuy daw ku ma ci jël ngay daw dootuma jël benn booy wala ma bàyyi la lam dafa metti barke Serigne Saliou. mais adversaire bi nga jël ñu bari gis nañ bi ngeen simee ko doole ji ci yow lool. barke Sëñ Bamba dund benn te billaahi wallaahi gis naa ay mbër yu ne ci kaw barke Seexul Xadim maa leen mën. comme ñan. non du ma tudd benn mbër di ko may bës. fan nga jëm. ci ponkal yi man xam nga géant la barke alxuraan pour moo ne sama bopp il faut ma am ci ponkal yi. mais ragal musuma la koo xamee da nga may wax fan nga jëm. ci xale non xam nga koo fi tudd tey day am lu muy wane di jéem a ñori te man jooyoo ma noonu man Bawol Bawol laa di doomu Grand Yoff mais nag avant tout. bii mooy sa ñaata combat. bii mooy sama 8e combat 9e combat bañ ko nii. te saa maa ngi ci 9 combat benn defet laa am ci làmb. mais ñu gis combat bi du woon yàgg Tubaabu Joor de yàgg Boy Diop la woon. maag Boy Diop la woon mu rapporté ko ñaari yoon mais nag maag moom combat bii li ma ci yàq ci xaalis ci Boy Diop barke Serigne Bamba dafa bëri. ndax fa la jaaree tukki. non dama koo naawtal picc bi aw États-Unis dama koo naawtal ah moom kay moom doy na waar. ci pitax laa ko def bàyyi ko mais yoon boobu laa xam na. mais carrière su ma la nee sa digganteeg Reum looy wax. non Reum bëre ma moom. lu tax. champion la quoi ndaanaan la mais barke Serigne taawal tuuti. jaaj